Muntaxa Xaadimu Rasuul di ko ñaanal yàgg lool wér ba àggali yéeneem ci lislaam ak njabootu maamam ju tedd ji te nu ànd ko ak moom di am mbégte mu rëy ginnaaw sant yàlla sunu borom bi mu nu mayee nu teewe ko fi daaw teewe ko ren te li dox ci diggante bi bari lool kon ñoo ngi ko ciy sant nuyoo bi nag dañ koy tënk Cheikh Abdou ak mbooleem góor yàlla yi nga xam ne ñoo taxawal bés bi muy bésub fàttaleku ak ñaan ñeel wayu jiitu yi li ñu fi jàng lépp ci alxuraan xasida turu yàlla na ko sunu borom nangu te jotale ci jullit yépp fu ñu mën a nekk rawatina taalibe yi yaakaar Seexul Xadiim te ñi koy tax yu nag sunu kóllëre ku tedd gi di Sëriñ Ahmadou Ndiaye mi nga xam ne yoon wi moom ku ko xamulit dégg nga ko walla ku ko déggul te xamoo ko it borom nga jataay ak mënati nga koo xam te dootoo ko fakk bu la sunu ndax njariñ yi nga xam ne sunu borom daxañ na ko ci jëmmam ji mu koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci fànnu liggéeyin woo xam ne dégg nam mu ci yow tawfeex danga ko nangul ndax sëriñ bi jortu naa ne loolu bokk na ci li ko gënal kon thème bi nga xam ne moom la war a waxtaane muy taxawaayu ndaw ci réew taxawaayu ndaw ci réew nag mooy fondement ba mooy jub rek ndax boo dee jàngat mbindum ku tedd ki ba muy xanlal ndaw ñi yaa ayyuhal sibyaanu laa tastaxiloo anil hudaa bu leen soxla woo dara ci àdduna bu leen itte woo lenn seen bëgg-bëgg li ngeen war a def seen itte li ngeen war a def seen xel mooy jub daldi indi nag ya nga xam ne mooy sàmm njub ga ak ya nga xam ne mooy mën a yàq njub ga wabil xulum mooy xam-xam day sàmm ak njub wattu ko ak taqoo ñu baax ñi ak wattandeku jataayu safaano yi maanaam ànd ak koo bëkkalul pas-pas kon wabil ulumi staqilo fa staqilo bil isya tilaawa waaye wajtani bu majaanisal saqaawa wala simo yooyu yëpp day tax njub gi am bu njub amee nag li wolof di wax bala nga ne naam nekk fa ndax ku defar ba pare mooy defar ku defaru mooy defar waaye balaa defar am defaru moo jiitu loola boo toppee ba ca biir dana la indil ki nga xam ne muy ndaw dañ ko war a defar waaye bu defar ga ñu la war a defal bu la rëccee it en tant que nit nga ko ànd ak sa xel xam nga xàmmee war ngaa dabtal wa kullu man badara waxta si xari ilal huda istiraha anil kibari gis nga mu ngi lay xamal sax koo xam ne am na lu la rëccoon kon yow am nga xel am na lu way jure deful ci yow wala manqué na wala rëcc na yow nga góorgóorlu sa bopp ndax boo demee ba ca nëxëju ca biir mu ngi lay xamal ne am na kenn ci nit yàlla yi koo xam ne ba ñu ko laajee ku la yar dane kenn damaa xool ñu safaanoo ñi li ñuy def rek moo wattandiku ko kon defar moo koy jiitu defarooy jiitu defar ndax jàng yar yeete wallazina ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin ñett yooyu nag bu dajee ci nit mooy jàng yar ak yeete ci lay doon insaanul kaamil nit ki nga xam ne moom la société bi soxla moom la askan wi soxla bu fekkee nag lii dafa ñëw yenn yee ñëwul day manqué benn bu yar ñëwee nga yar nit ba mu yaru te jàngaloo ko yeewoo ko am xar lay doon fu ko nit fekk rek jëriñoo ko te du jëriñ boppam boo ko jàngalee ba mu am xam-xam nga yee ko te yaroo ko gaynde lay doon parce que xel ma ak xam-xam ba moom lay
lore ci askan wi fu mu toll boo ko yee ba mu yeewu nga xamal ko te yaroo ko seytaane lay doon parce que ñaar yi ko war a tënk ci ak mbaax benn du ñëw xam-xam wala ab yar mooy téye nit ki ba mu tënku ci mbaax muy xam-xam ba wala yar ba ñaar yooyu nag bu ñëwul te nga yee ko kon seytaane ngay am bu fekkee jànguwul nag yaruwul yeewul kook moom dundam perte na du jariñ boppam du jariñ kenn kon aaye boobu mooy bi nga xam ne moom la mag ñi jàngat boo demee ca Nahju li muy bari yëpp da koy chara boo duggee ba ci yi ci gën a kawe ci ay lef muy tasawudu subaan yaa ayol sibiyaano la wax in xiiftun xajal ga tey mu ngi lay dikk ci la lay may ak njub muy xam-xam ba tey ànd ak yar ba ak yeete ak xam-xam ba kon andi ngeen thème bu am solo dañu doon dalal ku tedd kii nga xam ne bu ñëwee ñun ñëpp ñu taatan te fas yéenee jariñu ndax yàlla sunu borom def na ci moom loolu kon sëñ Ahmadou ay ndaw a ngi nii yoo xam ne ñu bëgg lu baax yu am itte am pas-pas dara ñoru leen nag lu dul lii nga leen fekk noo bokk dëkk ci koñ bi barab nag boo fa dëkkee lu bëgg a mat fanweeri at ñu bari ci fii la ñu ganee jamono xam nañu yëngu yi fii am ak lii ñu taxawal waaye lii rek mooy seen itte lu baax dëgmal sëñ bi daayira jàng xasida jàng alxuraan kon jàppal ne ni nu la déggee ak li ngay wax yaakaar naa ne bu ñu la waxee loolu ci ñii nga gis ko sa xol dana sedd lool ndax loolu rek mooy sa itte kon ñu ngi lay dalal jàmm di la xamal ne ñëw nga fi ñu la sopp lool ñu la yàgg a topp te di la déglu tey am mbégte bu baax ci say kàddu kon bismillah ñu ngi lay jébbal kàddu gi sëñ Ahmadou. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخدمه ذوي الرضوان والتمكين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi Muntaxa sun borom wan nu kéemaanu gudd fan ci jëmmam ba li mu yéene sun borom defal ko ci lu kawe njortam barakat Cheikhul Xadim te nu ànd ko ak moom di ziyaare mboolem kilifa yi ci jataay bi kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox noo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñ borom ak njëggalam barkeb Sëriñ Tuubaa di am mbégte bu baax ci bokk gi nu bokk ak yéen jataay bi ñu ñaan itam pas-pas yi jataay bi ak yéene ji yal na ko suñ borom mottali te jotale ko ci seen borom te barsaqul Muhammad yi yéen ñi koy defit yal na leen yàlla taxawu te defal leen wér ku wërsëg gu yaatu te suñ borom nangu liggéey bi barkeb Sëñ Tuubaa liggéey bu am solo la ndax ña tax ñu di ko def moom xam nañ valeur li ngeen di def lu am solo la nit nekkut ci lu ko gën ku faatu moom mokk la ki labul nag lim man ci ki lab kuy dund mën na ko ci ku faatu kon su ngeen amee gis-gis ak xalaatu dolli leen ay ñaan seen gannaaw ku bëgg lu baax dana ca bëgg ku bëgg lu baax it dana leen fekk si ndax wàllu ñépp a ngi ci yal na yàlla gërëm jëf ji te nangu ko ndax kat lu mën a xew mooy ña dem moom koo ci laajoon loo gën a bëgg muy dellusiwaat fii te suñ borom a diggée ni ku dem doo dikkaat kon ña dem moom amatuñ pexe noonu nag am nañ pexe ndax des nañ fi te suñ borom jox na nu mu xel
te mi ngi wax ak noonu waxtu wu ci nekk itam bàyyi googi mu nu fi bàyyee ni te xamuñu kañ la loola war nañ koo mën a exploiter jariñ ci sunu bopp jariñ ci ña dem ba keroog ñu leen di fekk kon lu am solo la sëñ bi wane isi du'a yanfa'u mayitan fil qubur wa yanfa'u al-hayya wa yujibul ujur ñaan day jariñ ki nekk ci biir bàmmeel noonu lay jariñ it kiy dund te dana waral itam ay pay yu bare bari yu bàyyi ko ci sun borom di dotti ko ci yow kon lu am solo la lu mat di bàyyi xel bu baax a baax xëy na bariwaay bu dem bari nag de bariwaay gu mu bari tax na amatut jeexital ci sunu xol amatut jeexital ci sunu yëngutu miin nañ ndax yaale gu bari gi ñuy yaale ca armeel ya te loolu dëkk gi dëkk Tuuba tax Tuuba armeel yi am réew la moom saa yoo fa semaine bi lu gàtt gàtt da nga fa dem wala da nga fa dem ñaari yoon loolu moo tax nu miin ko waaye dëkk yi nga xamante ni fañ na woon ba léegi ñoo nga fa nga xam ni dee dafay gëj moom dana leen mën a waar dana leen mën a dellu si itam fii nag yëngutu bu bari bi tax na yu bare bari duñ ko bàyyee xel waaye lu mat a bàyyi xel la ndax loo xamul kañ la xamoo fan la xamoo naka la te yaa ngi dox jëm ci war ngaa waaj bu baax a baax tey fàttaliku nag ñi jiitu fàttaliku ñi jiitu lu am solo la ndax ñi jiitu bari na luñ jàppoon gëm ko te bañ demee ba ca barab ba xam nañ ni lañ doon gëm loolu du dëgg nekkut te nun ñi it buñ sàgganee loolu daan nu dal ndax am na yuñ gëm yoo xamante ne ni boo fa àggee ngay xam ne ndekete liñ doon wax lépp ay lépp la dee amut solution benn solution bu la ci tax a mucc amut sax ci ak jub képp mooy solution ku nekk ci loola neex nag ba xëy yendu ji mbaa nga gont fanaane da nga xam ni sa yoon nekku ci rawatina nag ku sàggane jaamu yàlla boo duggee ci biir pax da nga rëccu loo doon jaare àdduna loo fi doon jaare kon noo ngi leen di soññ bu baax a baax ci jëf ji di ñaan suñ borom mu gàttandu leen ci barkeb Sëñ Tuubaa di ñëw rek ci tomb bi nga xamante ne ni moom lañ bëgg a laabirante ak njaboot gi te mooy taxawaayu ndaw ci aveniram mooy mustaqbalam mooy réew mi rek naaw ci réew mi la ñuy dund te ëllëgi réew mi nekk ci suñ loxo war na noo fàttalante bu baax a baax ngir wàccaay mucc ayib boo xamante ne ni su desee ci sunuy loxo la ca mag ñi bëggoon doon ko mébét sun borom dana leen ca defal lu kawe njort kon ñu gis ni taxawaay yooyu yi nuy séentu ci sunuy ndaw dañuy teel a tàmbali di leen ca waajal ba keroog ñuy ñëw sunu ñëwee di leen ca alam nu bàyyi leen fi doo am yaakaar ak rafet njort ci ni lañ leen doon teete di leen ca teqantal danañ ca tege te dootuñu ko wàcc te loolu mooy yar mooy li mënta ñàkk Sëñ Tuubaa nag ba ko mag ñi laaj ni ko ndaw lu ñërut dani bu màgget di mag mu xamadi nag lépp lu ne ci loxoom dana yàqu ndax du xam fan lay teg tànkam yar nag
daam yu mu laaj yoo xamante ni soo jëkkantewul ak moom la nga bëgg ca yar ba mën naa am doo ko am. loolu moo tax sunu mag ñi nga xamante ni ñoom la nu sunu borom dénk dañ teg seen tànk ci sunna te sukkandiku ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu fa nuy jaar te ñoom bañ ci awee résultat bi ñu am nun ñëpp teg nañ ci suñ bët bi nu teggee yoon wa it nun li nuy dal gisal nañ ko suñ bopp. kon aw yoon lan nu xàllal boo xamante ni ngir ñu jariñoo suñuy ndaw faw nu góorgóorlu jaar ca lu ca moy lan bëgg ci ñoom fii duñ ko am te bu ëllëgee danañ layoo ak ñoom te ma nga ca kanam nekkut ci gannaaw daan ca àgg. moo tax day wax ni ku bëgg a yar faaw nga topp joxoñub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy wax ni doom boo ko bëggee yar ba mu juddoogut nga koy tàmbalee yar waaye boo xasee xaar ba mu judd tëddal ndax judduwaale na jikko yoo xamante ni mënoo ca dara. kon ba mu ganeegut àdduna booba ngay tàmbali ko jamono sa loxo du ci jóg ba mag ñu ba tax na fuwaay bi ba ngay waaj a takk soxna booba ngay tàmbalee yar say doom ñu bari duñ ko bàyyi xel nag dañuy xaar ba doom ji judd rek ba am juróom-ñaari at ñu door a jàpp ci loxo bi yóbbu ca daara ja wala ñu ciy jéemal seen bopp booba fekk na lu baree bari capturé na ko lu baree bari mi ngi ci mémoire am day màgg ndànk-ndànk nag muy firinciku di teqantel di ràññetle waaye fekk na booba li mu waroon a xam lépp xam na ko ndax disposition yi mu judduwaale lépp dikk na te doo ko bàyyi xel. moo tax ki yàlla yónni ci nun sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ñeent ci la ñuy denc soxna. benn ab taaram nga bëgg soxna si ndax dafa taaru bonut waaye gënut man nga ko bëgg itam ngir aw askanam Sénégal yi da koy wax lu bari diw ci yax bu rëy la bokk kenn la ab yaxam tuutut ñun ñëpp ci aadama rek lañ bàyyi ko bonut nag waaye gënut man ngaa takk nit itam ngir ay biens mooy daa bokk ci famille bu am xaalis wala femme d'affaires la nga dugg ci bonut waaye gënut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da caa tegoon nag ab ñeenteel jikko ak diine daan ni digal naa leen bu ngeen di jël na ngeen jël borom jikko ju rafet borom diine su ngeen ko defut door ngeen seen loxo ci ëkk teg ca nag ne iyaakum wa xadra ad diman na ngeen wattandikoo gàncaxuk sën ndax du meññ te loolu dafa am ci nit ñi muy ñoo xamante ni seen jikko baaxul seenu bind nag rafet na seenu taar dikk na buñ soloo romb la nga ni ndaw saa ngi nii waaye doo ci am mukk gàncax gu baax loolu lanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bañal ba tax mu orienté nu ngir wàccaay wa ñuy waaj ba am njaboot gu baax
ndax boo amee jiw bu baax te amoo suuf su baax doo am gàncax gu baax boo amee suuf su baax it te jiw bu baaxut doo am gàncax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi loolu mat a bàyyi xel bu baax a baax loolu moo taxoon mag ñi nu sun boroom dénk firil nu ko ci wolof ndax xam na ñi jàng tasaaroo wut woon ci biir réew mi ba tax booy wax ak nit ñi di tuddi xadis walla ngay tudd ay alxuraan mën nañ ko yeex a xam mag ñi ni la soxna kër ndey walla kër baay mbaa xame ju yàgg joo xam ne du la laajte doo ko laajte ñett yooyu rekk lañ ko doon jële ndax su fekkente ni nii danga delluwaat ci sa waa kër waajur wu jigéen nga jële fa boo juree doom sa bopp nga jur loola naqari ca doom ja ca famille ba la ne mënoo ci dara bu fekkente ni danga jële sa kër baay loola ca naqari ca famille ba la nekk ndax sa bopp la bu dee xame ju yàgg ja nga xam ne doo leen laajte duñ la laajte ëppoo leen diine ëppoo leen ngor boo ci amee doom sam nawle nga jur ñetti barab yi rek ci la mag ci daan jële murit gi looloo ko fees dell jamono nag indi nañu ab ñeenteel boo xamante ni loolu dal moo nu ko teg te mooy la Cheikh Mouhamadul Mourtada daan wax ni li yées ci góor mooy takk jigéen ba pare wëlbatiku doonub géwalam mooy takk jabar joo xam yow dong yaa ko xam say bokk kenn xamu ko nga takk ko indi saa yoo ñëwee ci présentation ngay dëkk ndax boo noppee kenn du ko xam te loolu nee na gàñ ñi ci biir jamono wata ñaamu ci gone ni moom lay takk sa baay ak sa yaay ni la du ci dal nga ni moom lay jël ndaw sa it nday mag baayam ni ko du ci dal mu ni moom lay jël kon ñaar ñu dëgër bopp ñoo ànd ko yaakaar ni lu leer dana fa juddoo nax nga sa bopp te buñ demee ba ca kanam ñoom ñëpp danañ wéet jooy te duñ gis ku leen nax te loolu la mag ñu doon bañ ba taxoon ñu xàllal nu yoon woowu loolu itam moo lay xamal ni la kon ndekete su ma bëggee doom ju baax danaa tànn ci biir société bi samay bokk même say bokk sax li ñuy bari na ci ñoo xamante ni nii doo leen jël lu tax mooy seeni jikko ak seeni comportement neexu la te mënoo leenu sot ndegam ci sa biir yi bokk ngay tànn nag askan ak jàmbur yi moo tax tànn mënta ñàkk bu dee ku góor na tànn ki mu bëgg mu doon ndeyi doomam ndax mooy tax bu ëllëgee mu am gàncax gu baax bu dee jigéen itam na tànn ki mu bëgg mu doon bàyyi doomam ndax bàyyi moom yomb na mën nga am bàyyi ba pare du la mat kilifa bàyyi moom yomb na mën nga bàyyi ba pare du la mat kilifa loolu la mag ñi doon bañ moo taxoon seen yarub doom ñu tàmbalee ko woon fu soree sori ngir tànn te bokk yi li gën moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam digal nu tànn boobu yi nag jamono da ciy dugal loxoom mooy dañ koo nangootut ndax ña ci waroon a jiitu nga xam ne ñooy yor responsabilité ba génne nañ ca seen loxo te nun ndaw ñi ñoo yëlëb seeni loxo sànni ko fële ñoom it ñu jàpp seen bopp te mooy waajur yi ku ci am doom yu góor walla yu jigéen yu toll fi mu toll nii ci dem kër ñàkkul bis nga sàcc ci seeni wax bu dee jigéen mu ni man kenn du ma wutal borom kër may wutal sa bopp bu dee góor itam da ngay dégg mu ni man kenn du ma wutal jabar man maay xool ko ma neex ma takk bi loolu amee nag la musiba tàmbalee am ndax kenn ci ñoom xamut fu muy teg tànkam te ñaar ñooñu ñooy mooy ñaar ñoo xamante ne ni boo tëddoon ba guddi nga yee leen ni leen dee ngi nii
yow wala say njaboot ñu ne naa dem te bàyyi fi njaboot gi ñaar ñooñu rek ñoo la ko nangul amaatul kaneen ku la ko nangul kaneen kum ci man di doon bu ngeen jañaxoo dee mu ba max la ko waaye da nga gis ni ñaar ñooñu yi ñoom lañ ci génne seen loxo te su fekkoon ni wax nañ dëgg sax ñu mën a caa sukkandiku waaye ñoom ñi koy wax ni kenn du ma tànnal maay wutal saa bopp wutaluñ seen bopp seen xarit ya leen di àndal ñoo leen di wutal bu dee gone gu jigéen goo fi gis mu wata ñaamu ci gone bu góor ni kii moo may takk yàlla seere nañu xaritam yu jigéen yay ànd ak ñoom ñoo ko may waaye du jëmmi boppam ñoo ko wan ci waaju loo xamante ni jàpp na ni lii bu ko rëccee du am bu dee gone bu góor it fi mu doon ni gone yu góor ya muy àndal ñoo ko wan ndaw sa xiirtal ko ci ba mënatul a dellu gannaaw tuuti ngay dox gi ni jafe-jafe ñoom ñëpp ñu yëlëb seen loxo ni la en tout cas booy bi danoo trahir parce que danoo yaakaaroon ne nangam ak nangam mooy xamuñu ko loolu jafe-jafe la kon mu mel ni ñi nga xamante ni ñoom la suñ borom jël responsabilité bi yar teg ko ci seen loxo ñooñu am nañu responsabilité te bu ëllëgee suñ borom dana leen ko laaj ñooñu nag mooy ñaari waajur ndey ak baay responsabilité bi yar doom ñoom la ko suñ borom gàcc ñoom nag ñooy dem ba tëla ca wuti ku leen ci dimbali moo tax may wommat doom di yóbbu ci daara teg ko ci loxob sëñ daara ngir bëgg mu dimbali ma ci moo tax may wommat doom di yóbbu ca école ba moo tax may wommat doom di yuti sëriñ ba ndax jàpp ni li ma waroon a def te mënuma ko moom dana ma ci tane ba man ma caa defal waaye bokk yi barab yooyu yëpp max gi dugg na ci léegi da ngay sàmmi ba ñëw ñi baabaloon gën laa suurle loolu nag musiba la te loolu mooy xew mooy yarlu ji ba gone ga ñibb si nga gis ci moom jikko yoo xam ne ñi nga yaral sa bopp leen gën loolu nag jafe-jafe la boo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax waajur yi itam mel ne dañoo démissionné dañoo génne seen loxo ci yar bi ndax gone bu xasee tàmbali dégg mënaluma ko dara muy yaa ngi koy boyal lu ko neex def te gone xamul fu muy teg tànkam xamagut dara ci roy rekk ak toppandoo la toll su nekkut ak mag mu xam te xàmmee te laa biir mën naa bañ a am njariñ du amal boppam njariñ du la amal njariñ loolu moo tax mag ñi daan sonn ci yar seeni doom nga gis ni kon tàmbaliwaayu yar ba ma nga tàmbalee ca foofu ma doon wax léegi mooy tànnal ko waajur wu jigéen ndax sëñ Tuubaa dafa daan wax ni bépp sëy bu ñuy takk te ma doon ca dara ñett yii mënu caa ñàkk nañ bëggante nañ war a ànd na ku góor ki tane ku jigéen ki daan su demee ba ñett yi mënta nekk benn bi mënta ñàkk muy na ku góor ki tane ku jigéen ki daal ni àdduna day néeg bu lëndëm jigéen di silmaxa nag boo ko dugalee ci biir néeg bu lëndëm te dugaloo fu ko tane lu leer mën na faa bañ a juddoo loolu moo tax ñu daan sonn ci yarub gone looloo tax ngir nu yar jàng ak jàngale mënta ñàkk jàng ak jàngale moo tax sëriñ bi soññi njaboot gi ci ñu jàng ci ñu jàngi boole ko ñi leen di jàngal nañuy doon ñoo xamante ne ni la ñuy def mën nañ ko te maîtriser nañ ko ndax ab jàngalekat daa gaaw a summeeku ci gone su fekkente ne ni nag comportement yam yor ak jikko ya baaxut na muy sole araf yi ci moom noonu la koy solali jikko ja moo tax ñu war a xàmmee ak ràññetle bu baax a baax ñi ñuy teg suñu loxoy doom yi ñu mu doon yan jikko moo ne ci ñoom yan qualité moo ne ci ñoom loolu lu mat di bàyyi xel la
nga gis ni kon ci njàngale moom yi moo taxoon mag ñi farlu lool ci yar seen doom yu jigéen ak jàngal leen nekkin ci biir kër ndax boo jàngalee benn jigéen jàngal nga aw askan boo jàngalee benn góor képp nga jàngal lu tax mooy jigéen mooy jaboot mooy saytu ay xale ba keroog muy mat a dal moo koy saytu diggante boo bii nga jàpp ni ko ni ki xamul dara nag namp na ay jikko yoo xamante ni nii su la neexutit mënoo ca dara yow ci sa boppit wàll nga ko jikko yoo xam ne bàyyi woo ko woon xel parce que da nga jàppoon nit demagut fenn loolu moo taxoon mag ñi doon sonn ci yar seen doomi jigéen sëñ Saliou Mbàkkeem sëñ Moussa daf daan wax ni wàlli yu xut bu samaana ci yam sa juróom-ñaari at yu jëkk moom ci loxoy jigéen ñi képp ngay nekk jigéen jooju nag buñ ko defarut yow doo baax te mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax dafay am ay jikko ak ay comportement yoo xamante ne ni ci diggante boobu bii la ko xale bi di gis ci image di ko dégg ci ay noppam ñu di ko jëf ci wetam te duñ bàyyi xel ni gone gi disposition yi war a judduwaale yépp dikk na daa màggagut ba mën a teqatle waaye dikk na moo tax sax léeg-léeg nun ñoom te danoonu dal bari na lu ñuy def ci kanamu gone jàpp ni xamu ca dara fekk li ngay def dara ump ko ci mënu ko teqantal nag waaye bu demee tuuti ca kanam la image bay dellusiwaat ci kanamam mu di ko duñ ñi ni aw fas di def wala nag di xam ne nangam nag nangam de ba ko diw di def ndekete booba nangam la booba de xawma woon loolu nu mu demee waaye bi mu màggee lay door a xam ni lii nangam ak nangam la loolu bari na lu mu soppi ci suñuy jikko te bàyyiwuñ ko xel nga gis ni mag ñi ci seen xam-xam bu ñu xam nit ak efficacité bi leen suñ borom defal ak pédagogie donte nun jàpp na ni noo gën a yeewu mag ñi waaye li nu mag ñi rawee fas mënu koo daw déedéet ndax ci làkk wi ñu nàmp fexe nañ ba yatt ci ay baat am ci mode d'éducation bu ñuy yare seen njaboot boo màggee ba dem njàngi ba ñëw nag ngay xam ne ndekete liñ la doon wax lépp alxuraan la ak sunna dara mosu koo génn te loolu seenu dégg diine moo ko waral te diine mooy yar diine rek mooy yar nga gis ni gone gi tànnal nañ ko ay waajur kon gane na àdduna environnement bi mu nekk dafay jeexital ci moom looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nit buy juddu fitra lay juddu waale mooy morso bu weex tàll la boo xam ne dara nekkagu ci kon lan moo koy changé ba tax mu yor yenn comportement yi ndey ak baay ñoo koy changé kon milieu bi nga xamante ni ndey mag baayam ci la ñuy dund milieu boobu yi bu setut dafay wàll xale bi daf koy wàll te milieu boobu yi nag fi mu doon nii jafe na lool fi mu doon nii ci setal ko même boo bëggoon a yar fi mu doon nii espace boo yaree dana jafe ak ku lay yaral kan moo la koy defal ak koo xamante ne nangu na itam ñu yar ko yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ne ni mi ngi ci sunu kanam te noo ngi koy dund kon nga gis ni environnement dafa bokk ci li ñuy yaree loolu moo taxoon sunu mag ñi daan daw wuti àll ba doo leen gis mukk ñu wuti taax ndax ay taax daa bari lu ca rax moo taxoon mag ñi des ci àll bi jubluwuñ ca woon dara lu dul
bëgg a yar seen njaboot ak tàggat leen ci liggéey ba bu ëllëgee fuñ mën a dem kenn mënu leen a sopp mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare yar bi ci gën a efficace ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare ne ci seen biir booba la ñuy tàmbali di ko nàmp di ko tokkamte ko di ca màgg ba kaneen koo ko mën a jox complété la ci la la cay defal waaye fond ni doo ko bàyyi xel boole kooku itam di leen xañ ay valeur yoo xamante ne ni waroon nañ koo def ci ñoom te nun noo ko dindi te yëguñu ko loolu itam lu ci am la kersa dañ ko daan def ci nit léegi nun sunu doom yi ne ci ñoom nun noo ko ci def waxin xamuñu ko aw toogin xamuñu ko aw lekkin xamuñu ko nu ñuy jaxasoo ki nit daanaka la yàlla xam doy na te loolu lépp nag nun la nun waajur yi rekk la noo démissionné ci taxawaay yi ñu waroon a taxaw sun njaboot ba li nu dal nu nga gis ni mag ñi ci seenu njëlbeen seen doom buy door a ñëw àdduna lañ cay tàmbalee ca yaram ba di ko formation bindu bi mu indaale bari na ci loo xamante ni seenu xarala ak seenu xam-xam moo tax xale bi forme bi mel nii mu mel loolu waajur yu bari fi mu doon nii xamuñu ko coo ci itam ci lañ daan saytoo wér-gi-yaramam ba yenn yi nga xamante ni danay gaar gone su ko gaaree danañ ca mën a teel a jublu bari na lu ñuy wax ci magum jëmm ca ba muy tuut tànk la ko dal waaye ay waajuram seetluwuñ ko amuñu jotug seetlu ko sax walla xamuñu ko yooyu yëpp xam-xam la yoo xamante ni mag ñi dañ koo gànnaayoo woon ngir yare ko seeni doom dañ daan di gis ni su nit amee doom mag mu ne ca biir kër ga walla mu ne ca koñ ba toujours bu xëysee moo lay sangal sa doom moo la koy dàmpal yooyu dañoo defoon ni di du dara nun fi mu toll nii loolu lañ gëm jàpp nañu yooyu du dara te fekk formation la ci wàllu jëmmam yuñ koy defal bari na nit koo toogal mënoon noyyi ndax xet guy gillee ci moom te fekk dooñ ba setut loolu c'est trop tard mënatoo ca dara te day am sang goog yi mag mi dina ko sangal bu sangee ba pare da ngay gis mu jàpp ci loxo yi bàyyi mu sandaamtalu boo ñeewantee sax da nga naa ko bul gaañ sama doom mu jàpp ci tànk yi juutal yëlëb wut këru te dàmp yooyu yëpp dafay am cër yoo xamante ni dañoo bëgg mu am forme mu am melokaan su jàppee ci loxo yi yëkkati ko mooy dafa bëgg yi articulation yi mën a teqali ko ba lenn lu ci nekk mën a fonctionner su jàppee ci tànk yi juutal ko mooy dafa bëgg mu am dënn nit bu amee dënn ñaari du gaaw a mer dana mën a xajoo lu bari te du sonn boo ko weddee xool ko ci xaju pël yi dañ koy sol meew ba mu fees jàpp ci tànk yi juutal ko mën naa daw ay kilomètres te du taxaw mooy dafa am dënn loolu la ci mag ci jublu dàmp yi ñu koy dàmp mooy yii mu judduwaale nga xam ne day gonflé dañ koy rësal léeg-léeg nga gis gone def ndaam yaram fekk dafa xiboon dañ koo topp tawut te loolu rekk la ci mag ñu jublu woon nga gis ni même buñ koy wat dañuy bàyyi fii nun jubbu njóobeen lañ ko teg lañ ko tuddee ñenn ñi dañoo jàpp ni waa njóobeen dañuy xàmmee seen doom yi bañ mu jaawaloo ci gone yi moo tax ba tax ñeneen ñi fent yeneen jubbu nga xam ne
ñenn ñu ci nekk ci askan wi am nañ seeni jubbi bopp yoo xam ne boo ko gisee da nga xam ne fii askan sàngam la déedéet ña ko jëkkoon di def lañ ci jublu woon mooy xale buy door a judd fii lay nooyee nàmputal bi ngay xool muy fettax nii mag ñi bàyyi fa kawar gi ngir bañ gone yi laal ko ndax buñ ko laalee mën nañ koo gaañ buñ ko tiimee gis muy fettax mën nañ ca ni duut seen baaraam te kon ñu gaañ ko moo taxoon bu ñuy wat dañuy bàyyi lii ngir ka mu fuleeku lii loolu rek lañ ci jublu woon te loolu xam-xam la waaw yar bu efficace lañ doon yar suñuy tëral seen doom dañ koy defeenal bu bëggee mu nelaw dañ koy defeenal duñ ko jaaxaanal koy defeenal même mag ñi sax dañ lay wax ni la bu dee naweta booy nelaw da ngay defeenu yooyu yëpp éducation la rek dañ koy defeenal xale bi bu yeewoo mouvement yi muy def gis ngeen xale yi waxambaane yi ci entraîné yëpp appui avant la ñuy def ñuy tëdd appui avant yooyu yi ñu ci def mooy bëgg a defar seen poitrine bëgg a defar seen articulation yi xale bi foofa lañ koy tàmbalee formé bu yeewoo jéem googu muy jéem a jóg dëpp loxo yi di yëkkati loos yi mooy tax loos wi tàqalikoo ak jëmm ji noonu muy def mel ne si ndax bu yeewoo ak di jéem a bëri nii di jóg mooy tax mu am te loolu la ci mag ñi ñëpp loolu yi tax it mooy tax mu am forme bu rafet boo xam ne bu solee mbubb bu la rombee da nga xam ni nit a la romb mooy day am ay ans forme bi day jekk waaye da ngay gis ni moom léegi dañuy sànni fee muy tëdd rek ñaan moom di daal lewet du def dara bu ko defee déformé lay def déformé nit day sol mbubb ba pare fi mu doon ni mel ne mburuwuñ solal dara rek nga xam ni moom benn cër tàggaliwu ko wut ak morom ja te loolu sunu càggante rek moo ko waral waaw nga gis ni mag ñi dañ la daan takkal caq boo xamee per yu rëy ci nekk du dara formation loos wi rek lañ bëggoon a formé mooy loos wi ni coleet parce que boo ko defut loos wi woyogut ñu takk ko ci ngir bëgg mu am aw loos wut ay lam takkal ko ngir bëgg mu am ay tikk jara yu normal nga xam ne forme butéel lay yor naka noonu itam noonu lañ doon def tànk yi wutal ko léegi lañ gis koo xam yeel beeg tànk yi daanaka lépp maase rek mooy càggante rek moo ko waral yooyu yëpp dañ ko ci daan def boole kook di boot dëgg la gone yi bàyyi nañ ko lim nu jural ñun ñëpp gis nañ ko mag ñi bi ñuy boot seen doom dañoo bëgg mu am fond mooy tax bu bëggee daw mën naa daw bu bëggee waaxu itam mën naa waax gone yi koo ci ni waaxul sil fi mu doon ni temp pour mu tàqali jéego yi day jafe ndax fond yi lañ amut ndax seen yaay yi bootatuñ gone mën naa judd ba fer fi mu doon ni kenn du ko boot mag ñi boot biñ ci daan def mooy dañ ko bëgg a écarter toujours da nga gis gone yi entraîné bu ñuy kii da nga gis ñuy écarter lu bare bari mais da nga ci gis koo xam ne day jéem ba mujj da koy bàyyi ndax mënu ko mooy dañ ko ca formé wul loolu formation la boo xamante ni mag ñi parce que nit itam buñ koy tàggat dañuy tàggat cër yi ngir bu ëllëgee bu bëggee liggéey dana liggéey te du sonn mooy du tàyyeel loolu rek lañ ci jublu woon moo taxoon itam seen yaay yi yiñ daan takk bu dee góor ak da ngay dégg ñaa kuy boot doom ju góor faaw nga am yooy takk sa ndigg mooy dañoo bëggoon gone gi di fedd parce que per yooyu mooy képp mu ñu kam gone gi ba bis bu bëggee dugg néegub góor du am jafe-jafe fi mu toll nii ñii moom xamuñu ko yu sew ruuj la ñuy takk yoo xamante ni kenn xamut luy njariñam kenn xamut luy cosaanam amut benn njariñ parce que jàpp nañu ab taar la jéemuñoo gëstu ba xam ñee lañ doon def lu tax te loola rek taxoon ñu di ko gànnaayoo ngir doom ju góor dafa laaj wàccaay dafa laaj itam lu bare bari lu koy gunge yooyu éducation la nga gis ni itam nag ni mag ñi seen doom lu tax muy am kersa mooy dañ ko cay yar dañ koy yar ci kersa nun sunu doom ñàkk kersa giñ nekkee ñoo leen ci yar ñoo leen ko jàngal boo gëstoo da ngay gis ni mag ñi bu jëkk bu ñuy sang seen doom ca biir néeg ba lañ koy sange bu dee gone liir ñii ci ëtt bi la ñuy sange bu demee ba dëgër doon xaleem xam ne mën naa dox dañ koy yóbbu ba ca sangukaay ba ñu summi ko wékk séer ya sang ko ba pare sololaat koy séer ni ko demal ca néeg ba xaar ma noonu suñ doom ci biir néeg ba lañ koy futtee mu def yaramu neen nga ni ko demal ca sangukaay ba xaar ma mu jaar nit ñi ci ëtt bi ñu di ko reetaan
mu leen di sànni loxo loolu gone gu ca màgg mënta am kers moo tax da ngay gis magum jëm fi mu doon di tënjëb sarbet ne ci ëtt bi di wëlëng-wëlëngi di wër ab siwoo yëgul sax lim def yëgu ko magum jëm. wala mag moo xamee sirub kese lay woddo dem ci sangukaay ba nga xam ne bu gan ne salaamaaleykum ca biir sangukaay ba lay ne di yër ëtt bi ba xam ak di saaga gan gi naan kii daa war a dem te fekk soxla am matagut yow yaa def loo wër te def da nga yàgg ci sangukaay ba ndax kii soxla am matagut te ci ëtt bi la yem te wóor nañ la ni nga def baaxul loola manque d'éducation moo nu ko yóbbee te loolu waa jureel waaye da ngay gis ni mag ñi yooyu taxawaay dañ ko daan taxaw ci seen doom ngir kersa di jàngale itam seeni doom ak tabe joxe mooy bu ñu indee dara kii gën a toon gone moom lañ koy jox ni ko mayal kii ba mu des tuuti nga ni ko sexal mu sex bu ëllëgee boo ko joxee te gisul ñooñu dana leen wëri parce que loolu lañ ko jàngal mooy partager séddoo lañ ko jàngal nga ci gis ñoo xamante ni buñ jógee marché dañuy woo seen doom ci seen biirum néeg ba nu mbuusum sow jox ko mu nekk ba pare ñu womme ko ni ko demal foy yi wala ñu jox ko beñ mu lekk ba pare ñu fomp ko ni ko demal wala banaan mu lekk ba pare ñu jox ne mooy gone yi nga xamante ni boo ko nee may moom mu jooy wala bu yoree dara ci mbedd mi boo nee may moom mu daw ni bari ci biir kër gi xamut joxe nday jëla formation la mooy ñoo xamante ni bu ëllëgee benn responsabilité duñ ko gàdd parce que tamaluñ leen ko loolu mag ñi dañ ci daan veillé ngir yar seeni doom ngir bu ëllëgee suñu wanee gannaaw kër gi du tas loolu dañ ko daan bàyyi xel te ci seen yar lañ ko daan boole ko it dañ daan sàmmonte bu baax a baax li ñuy wax ak seeni gone lu gone tuut mag ñi di dawuñu fen seen doom lu mu tuut buñ koy wax liñ koy wax dëgg lay doon moo tax mag ñi koo ci toogal danaan bàyyi de waxoon na ma nàngam sama yaay de daana ma wax nàngam ak ki nàngam noonu li ñuy wax suñu doom yi dara du ci dëgg ñu ci bari ci ñun da ngay génn fii sa doom jàpp ci sa loxo jàpp ci sa mbubb ngay xëy mën la papa jëndal ma welo nga ni ko waaw baax na danaa jënd welo yow wóor nañ la doo indi welo su la séenee ca mbedd ma xelam la mu jëkk a jàpp mooy welo ba mu la doon jëndloo moom lay xool ba nga dikk mën la papa ana welo bi nga ni ko waaja daa teel a wàcc waaye moom xam na ni fen nga ko kon yaa ngi koy jàngali fen parce que day jàpp ni fen ayul bis nga koy yónni mu fen la nga naan gone yi seen fen yi fan lañ ko jële nun ñëpp koy jàmbat naan gone yi ni ñu mën a fene fu ñu ko jële gone gi biir kër gi mbedd mi demul fen fu mu ko jële gone daw topp la nga ni ko demal wuyu sa yaay est-ce que yaay ma ko woo te nga ni ko demal ci sa yaay waaye da nga naa ko wuyul sa yaay mu dem naa ko yaay yaa ma woo mu ni ko ah déedéet woowuma la de mu xam ne bàyyi ma ko fen moo ko wax lu dëgg te yooyu nun duñ ko bàyyi xel yu sew la yoo xam ne mag ñi dañ ko daan sóoraale boole kook di yar seen njaboot ci kilifteef nangu kilifteef mag ñi dañ ci daan yar seen njaboot mooy bu njël li pare bàyyi kuy tibaateel boppam jigéen ñi togg rek la ñu am yanu indi léegi suñ kër yëpp jigéen ñiy tibaat te la ca mag ñu doon bañ bis bi seen ñu gis ko waxuma la surga yi waxuma la gone yi waaye yow mii borom kër gi képp bu la meree bu la tibbalee mu feeñ yow mi sos dépasse bi moom ko bu la soxna si meree bu la tibbalee añ mu feeñ boo ko yëree da nga xam ne kii tey coow lañ doon coow lu suba wala démb moo tax tibb bi mel nii mag ñi ñoo daan tibbaateel seen bopp ndax njaboot gépp ñoo yem ci ñoom amu ca ku ñuy favoriser ak ku ñuy daaneel ñëpp itam ci biir néegu bàyyi lañ daan ndékkee si loolu yar la éducation la mooy bu ñu xëyee kenn ku ci nekk boo ko nuyoo mu siggi xool la léeg-léeg nga ni diw noo fanaane loola dal ci xaru kanamam la koy xam doo ko wax dara mag manees na koo bañ a wax waaye kenn mënu koo tee xam te loolu rek lañ ci jublu woon boole ko bala ngaa programme ñu programme la fi ngay ndékkee lañ lay programme yow yaa war a dem marché wala yaa war a dem takk saret bi duy santaare yóbbu ca tool yi wala yaa war a taxani ci biir néeg bi lañ lay programme léegi bi yooyu xewee da ngay woo sa doom ni ko kaay naa mu ne papa tey dama bëggoon def nangam te
waaw même bu dee doom jigéen da ngay woon ni ko ah diw doon nox nanga ne yi papa man sama kàddu raw na ma waaw nga xam ne kii yilifoo ko da nga koy dundal ndekete waaye yilifoo ko maye na boppam bu yàgg te tàgguwul yooyu jafe-jafe la yoo xam ne mag ñi dañ ko daan bàyyi xel ci yar seen doom bu ko defee di leen jàngal kilifteef mooy dañuy toll ci as boo xamante ni lu leen doom waxati dañ naan demal wax ko diw mooy taawub kër gi maanaam di leen wan ne leen bu ma fi nekkut lu ngeen di wax man ngeen ko wax lu mu dogal loolu àdduna cee moom bu dee ku bëgg si diw sax nga ni ko demal ci diw bu njëkkee nga ni ko dama bëggoon nga wax ak moom te dem ci yaayam ni ko nangam ak nangam yooyu dañ ci doon jàngale responsabilité di la xamal ne la njaboot gi yaa leen war a yanu fu ñu mën a jëm yoway seen kilifa yooyu yëpp mag ñi dañ ko ci daan bàyyi xel ngir yar seen njaboot yooyu yëpp nag jamono xañ nanu ko jamono yëlëb na ci sunu loxo sànni fële jafe-jafe yim nu jural mi ngi nii tey mooy li nu bëgg ci suñuy doom amuñu ko ci te bari na ci loo xamante ni nii seeni ndey moonu ko ca xañ te ñoom it yëguñu ko ndax ñoom it dañoo am ay taxawaay yu ñu waroon a taxaw ci njaboot gi jàpp leenu ci ngir njaboot gi mën a tege ciw yoon waaye ñoom it xamuñu fu ñuy teg seen tànk ndax sunu jigéen li ci ëpp bala ñoo sëy dañuy dem ba paasu njurum doom door a laxasaayu nag daal ni léegi kër gi ginnaaw sama butit tuuru na fi mënatuma dem fenn moom ndax njaboot booy ba ma góorgóorlu fekk booba li yàqu-yàqu na ba pare te njaboot gu yàqu mook sayu ga tax wu ma xeeyam boo ko tiimee da ngay jàpp ni mën naa sàkket waaye bis boo sampee say xer ba takk say laat boo tëbbee boo xëccee fi ndi fer ga day dagg nga xam ni mënta sàkket ndax liggéeyum ndey bi tax ñuy wax nga xam ni mooy jariñ doom ñu naan doom liggéeyum ndey añub doom fanweeri weer képp la mooy bi nga wanneew lor ba doom ji fer loolu la doom jooju moom la jeneen la ca topp jeneen doom ja ca desa ko moom moo tax suñu doom yi niroowuñ ndax léeg-léeg jigéen ñi dañuy góorgóorlu ba nga ni alhamdulilahi rabbil alamin sama soxna si de tànk yii mu jaar bu delluwul gannaaw moom li ma bëgg danaa ko am mu xëy wan la gannaaw nekk ak yow ci yu kenn xamut doom ja ca topp bu juddoo du bokk ak jee jëkk a judd doom yi lekk li rekk leen wutale moo tax ni lu sikk ci doom day xam na ko xam na fam ko topp ndax say blaat daan wax ni doom su nampee merum baayam su baaxee lu yàlla dogal na ci moom waaye ndeyam faggulu ko dara ci lu baax te léegi moom jur doom ëmb doom wasin ko boot ko ba mu fer te waxoo baayam lu jar mu ŋàbbu yet génn la góor ña mën a muñ waaye kon sunkar yi ci tas lay dëkk waaw tas lay dëkk ndax jigéen ñi yaruñu leen jàngaluñ leen néegub sëy ñoom fi mu doon nii sëy ci série théâtre yi am ak film yi ci lañ koy jànge moo tax sëy yu bari fi mu doon nii première session bi mën nga ko seetaane sa kër borom kër waaye deuxième session bi moom seen kër nga koy seetaane ji ndax day fekk ñu wàcc la ndax foofu la ñuy jàngee sëy te yooyu doxul mat naa bàyyi xel bu baax a baax mooy faw ñu yar leen orienté leen bañ xam ne ab sëy ak jaamu yàlla la daa am ko doon laaj sëñ baaram sëñ Tuubaa ni ko lëggéeyu ndey ak ñaanu wàlli lu ci gën sëñ baara ni ko ku ndeyam lëggéeyu du tase wàlli ba mu di ko ñaanal te lëggéeyum ndey mooy ndey ju nangu mag ñi yooyu rek lañ xamoon te yooyu dañ ci daan waxtaan ak seen njaboot di ko lépp am njàngale la waxuñu ko pour reetante te mag ñi dañoo maandu duñu tooñ dara day xew ci société bi xew ci koñ bi ñu bëgg caa yee seeni doom te bëgguñoo tudd ña ko xewal ñu indi bukki ak lëg tudde ko nga bukki daa def nangam lëg ne ko nangam ak nangam daa am benn xakim boo xamante ni bi mu yar doomam dañu ko dama bëgg nga dem ci fasu naaru góor ak bar ak jaan ñu jàngal la adduna loolu soo ko waxoon suñ ko nii danaan fas du wax bar du wax jaan du wax fekk daa am lu muy jàngale lu mu bëgg te bëggut tudd aw tur muy niru ak tooñ mu jaare ko ci mala xale bi mu demee ci fasu naaru góor ni ko sama bàyyi ma fi yebal daa bëgg nga jàngal ma adduna naaru góor da ko ni sa bàyyi li ma dal lay bañ mu dal la
mu ne ko yow loola dal nee na naaru góor wi ni ko berkelle sama dooma berkelle mooy doom yi fas ak mbaam mu ne ko sama dooma ku ko gis sam xel dem ci man te moo ma ëpp doole fop waaye buñ ma boole woon maag moom yóbbu ca marché ba dinu jaay maa koy ëpp njëg xale bi ni ko lu tax mu ne ko dama ko sequt ak sama nawle sa baay daa bëgg lépp looy def ci àdduna na nga ko seq ak sam nawle muy njàngale mu gàtt mu pertinent mu neexatee ndax gone yi fi mu doon xamatuñ ak nawlonte xamuñu ku ñu war a àndal ku ñu war a àndal ku ñu maaseel daal tolloog moom yi at lañ xam te bokk yi bu yaramu neen daganoon nga xam ne adduna bépp sañ nañoo def yaramu neen am na ñoo xam ne tënju waru leen laa wax tënju ci boppam waru leen su fekkee xam nañ seen bopp. moo tax xale bi bàyyi wax ko loolu ba mu fa jógee daa dem ci bar bi muy jub tefas gi mi ngi seen bar léeg-léeg mu nuur ci ndox mi léeg-léeg muy yéeg ci beeñ bi mu dikkee wax ak moom ni ko sama bàyyi ma fi yebal daa bëgg nga jàngal ma àdduna bar ni ko du seen nga ma bi ngay ñëw mu ni ko waaw mu ni ko nu ma doon def mu ni ko léeg-léeg nga dugg ci biir ndox mi léeg-léeg ma seen la ci kaw beeñ bi mu ni ko sa bàyyi daa bëgg nga doon ab muñkat bu fenn neexoon bu ma duggee fa laay toog waaye bu ma duggee ci biir génnaat ci biti mooy fenn daa neexut te boo nangu wut a muñ fi mu doon nii adduna bi doo ci dund boo gisee gone yi coono bi ñu teg seen bopp mooy ñàng nangu muñ gone yi yu bari gëm nañ ni buñ génnul Sénégal duñ tekki yàlla ji nekk Sénégal moo nekk France moo nekk Amérique li yàlla bind ci yow ci wërsëg ala kulli xaalin foo mën a ne bala ngaa génn adduna da nga ci jot boo demoon Amérique fekk fa ay américains yoo xam ne ay colossar lañ ci bitti la ñuy tëdd ay carton la ñuy lal di ca tëdd boo demoon France itam na ko noonu boo ñëwee Sénégal fii gis fi gars yi yori milliards laa wax te xamuñu machine bay liggéey xaalis fu mu ne ci adduna bi xamuñu kon la dox ba doon wax ni xaalis moom tubaab bee koy liggéey waaye yàlla koy séddale mooy liy dëgg mooy nangoo muñ adduna faaw nga nangoo muñ adduna ci luy wañax la foo jëkk a dar sa loxo jërul teggi ba mu demee ci jaan di ko wax ak moom ni ko dama bëgg sama bàyyi ma fi yewal pour nga demee dañ ko bàyyil ak noonoo daan ni ko man de muus ëpp ma njariñ ci kër waaye mënuma faa dëkk ndax sama noonu ak doomu aadama tax waaye muus ëpp ma njariñ ci kër te muus mën naa dëkk ci kër mooy daa noonu wut ak kenn jaan nag fu mu la gis moom jàpp na ni matt rek ci sës yow it foofu gis jàpp ni dóor mu dee rek ci sës mu ni ko dangay bàyyi ak noonu nga gis ni mag ñi leçon yu pertinent yooyu lañ daan toog di ko wax ak seeni doom di ko jaarale ci lépp noonu bari na ci ñuy wax ak seen doom waaye maye la ñuy def te maye dafa xaram mooy sos aw fenn ndax bari na ku wax dara sa njaboot rey ca ba xàqataay te mën na laa jural juróom-ñaar fukki nawet yoo sax sawara dafa xala mbay te fekk loolu dong moo la ko yóbbee kon da nga gis ni ndaw ñi ngir ñu am njariñ faaw ñu jàngal leen faaw ñu yar leen jàngale diine njàngalem diine mooy yar faw ñu tàggat leen ci liggéey bañ am jom ju dara lu dul bañ a des ginnaaw ngor du dara lu dul bañ a ñaaw te jikko yi nga xamante ne ni su ko nit amee bu ñuy lim sang ya boole ko ci mooy woyof mën a muñ yaatu tabe lewet gore ak dégg ndigal lii rek la mag ñi doon tabax loolu nag képp ku ci tabax sa njaboot booy boo sam xel dal xam ni foo tëdd da nga nelaw bu la rëccee nag leneen loo amit xam ni sa càggante moo la ko yóbbee kon buñ bëggee ndaw yi doon ndaw yu am njariñ yoo xamante ne ni mën nañoo continuer li mag ñi tàmbali woon te rupture du am yoon wi rek lañ leen teg mooy nañ leen tànnal ay waajur yu jigéen nañ leen tànnal ay waajur yu góor nañ leen yar ci diine nañ leen tàggat ci liggéey te moytuloo leen ak yàq lii rek la fi mag ñi nekk woon te loolu mooy taxawaayu ndaw ndax yii may wax ndaw a koy def mag moom jantub simis la ku soo mu soo ku soowul mu soo kon continuer te àdduna ci gone yi ak jigéen ñi la ko suñ borom def kon faaw ñu yar gone yi yar jigéen ñi ngir mën a am gàncax gu rafet bitti li ma ciy tëjee ci waxtaan wi mooy
ñaari mala yoo xamante ne ni seeni jikko benn bi ay jikkoom lu baax la jigéen ju ko sëyee man nga jur njaboot gu barkeel beneen bi ci des ay jikkoom jigéen ju ko sëyee loo jur xamal ni yawa du kenn bul tuumaal kenn te mooy xaj ak muus ñoo ma dëkk waaye xaj ay jikkoo nga mi ci moom yoo xamante ne ni ci gor piir nga koy fekk benn jikko lam bu bon muy bañ gan daal la mënta supporter moom képp mooy sikkam waaye yeneen jikko yi ci des ci gor piir nga koy fekk ba ci jiitu mooy wéet gore wéttaliku gore loolu soxla nañ ko ci sunu jigéen wéet gore wéttaliku gore wéet gore wéttaliku gore kenn du ca dab ab xaj su nee ci kër gi doo ko gis mu lekk cuuj doo teg ndawal mu lekk ko ab mboti du fi judd mu lekk ko bu dee ci gétt ga naka noonu mboti du fi judd mu lekk ko du laal jur ga te bu sàcc ñëwee mu jaay ko bakkanam su ci mënul dara mu toog fee di baw ba keroog borom di ñëw loolu gor dëgg ko man te loolu soxla nañ ko suñu jigéen ci suñu ëtt ndax li nu boolee ak yéen mooy sunu jaaxlee ngeen delloo sinu sunu amee njaboot ngeen yaral nu ko sunu amee alal ngeen sàmmal nu ko te yooyu fi mu doon ni amatu leen jotam am na góor gi wax ni fi mu doon ni moom ku bëgg a noppalu ak sa waa kër mooy suuralal woddal boyalal boo ko defee am jàmm te yooyu moom taxul ñuy wax nga gis ne xaj boobu bu jikko bu am solo la ci moom beneen bi ci des mooy ku gore la da ngay gis aw rab nga wan ko mu daw topp ca kilomètre wala kilomètre lu topp mu jàpp ko bu goree di woon da koy lekk door a ñëwaat ci yow bu ñëwee doo ko mënal dara wala mu teggeek moom dem doo ko mënal dara waaye da koy indi ba ci say tànk mu teg ko fi nga fees ko génne la ci gën a bon muy butit ya nga jox ko mu lekk te boo gisaatee waneen rab boo ko wanaatee mu dawaat topp ca bu ko jàppee indi ko loolu gor piir a ko mën gor dëgg ko mën jikko ju baax la ci moom nga gis ni itam ni ku am valeur la lool bu la xasee jàpp amatu soxla ci kaneen su ngeen àndoon daw ci ñëw ci ndaje mi booy boo nga gën fee bon loo sol booy boo nga gën ko fee tilim la booy boo nga gën ko fee xottile soo toogee mu tëdd ne boo jógee taxaw nga gis ko mu jóg soo jaaree na la dem mu wëri ngeen ànd suur na ndaje mi ak ku fi mën a teew moom suur na ko mooy jigéen ñi benn bët lañ war a xool seen borom kër lañ ko war a xool laneen la kaneen am seen yoon waru caa nekk waaye da nga gis ni yu baree bari day xew ci déstabiliser seen borom kër ak di ko xas ci suuf yoo xamante ni duñ ko xam borom kër yu bari fi mu toll nii seen càmmi ñi nawlootuñ leen te seen jabar yee leen yàq borom kër yu bari laa wax seen goro yi seen càmmi ñi jabar yi nawlootuñ leen te dara waralu ko lu dul jigéen ñee leen fa yàq moo koy wax sama borom kër may ma nangam sama borom kër bu ma ko laajee nangam mu ne nangam su ma ko nee nangam tu fekk dara du ci dëgg kee war nga koo ñaan ko bu la mënee may baax na bu la waaye faaw nga yàq sa borom kër ngir mën a am ci moom dara dépasse ba du mat ak ceeb ba dafa jeex ak yi nangam fekk dara ay soxla la yoo am bëgg ko teg nga gis xaj jikko boobu lam mooy boroom moo ne ko fi mu ne nii boo ko dóoroon ba wat ko génn ci bitti mu duggaat ci biir mu batu duggaat du dem soo tuxu woon bàyyi ko fi itam fi mu doon nii yóbbaale woo ko ci pàkk bi lay tëdd ndax xamul foo jëm loolu itam wëllëre la moo mu jàpp nga gis ne itam ni rab bu am sutura la coggal goo gis benn bu jigéen la ca nekk waaye doo dégg baatam yu góor yi rek ngay dégg ñuy coow waaye moom bu jigéen bi da ngay seen rek mu ne ca kanam di cal di daw ñu topp ci loolu sutura la da nga gis ne itam ni rab bu social la maam xaj yu daje ci gàmb di lekk kenn ku ne di buux moroomam doo ko gis yu nangoo bokk lañ loolu jikko ju baax la ci njaboot waaye gis nga lim ko jural fa gën a sori ci biir àll ba nga xam ne boo fay dox ci biir ñax ma ngay xuus fa la xaj di jur gone yee dox ba fekk fa doom ya leewu ko indi ci kër gi buñ amee meew jox ko buñ rayab gàtt ñu for cay mor sa jox ko ku leewu boo sonnee teg sa morom jël ñu di ko raay lu ko may mooy ndey ju nangoo ko may ndey ju nangu bu dee muus nag bañ tàng muus mu ñaq doo ko gis bu xawi ko ca kaw étage ba daanu jërut yërëm
njariñ la lu muy dabu si wala loraange ju jëm si woon ci moom muy daw waaye du njariñal keneen boppam rek. loolu da cee bari ci jigéen ñi ñoo xam ni comportement yooyu la leen suñ borom sédde dafa goree di waaye gis nga melokaanam yooyu ak goree di ak mën a fooyu muus bu yoree dara rek tàmbalee xiiru du nangu jabar ja du nangu doom ja du nangu kenn jege ko loolu da cee bari maam bari na ci jigéen ñoo xam ne fi mu doon nii bu ñu teggeeb natt bu natt ba jeexee ngay dégg ñaan sama natt ba day ay doo ko xam wala mu yor dara da koy korfati di ko lekk ba mu jeex mu doon na nangam bari na ñoo xam mbuusu glace xaq bu ñu ko jëndoon fi mu doon nii ci taramus bi lañ ko def bokk ko ci ron lal gi saa yu ñu maree dugg naan génnaat waaye keneen du ci jot loolu du jikko yu baax waaye gis nga muus li mu ko jural muus mën naa jur 3e étage ca saal ba ca ron fauteuil mën na faa jur waaye ku ca sa bët jëkk a yam la ngay wax mooy gone indi saako jëlal doom yi def ci demal sànni ca marché ba mbaa ca àll ba doom joo xam ne ay bëtam féet tëggut tëggu woon ndayam ni ko barab sàngam laa ko jëme ngir boo ko bëggee nàmpal tumuranki ga mi daj ba keroog yàlla di ñëw ak coobareem nday ju gàntoo ko yóbbee bu nu wëlbatiku wut xoolaat toogaay yi ci biir néegu sëy yi lii nu naqari ci njaboot gi du saafaraw kon yar bi faw nun ñëpp a ciy bokk jàpp ndey dañ ciy jàpp bàyyi jàpp ci mooy tax gone yi mën a am njariñ mën a am taxawaay bu am solo boo xamante ne ni bu ëllëgee dana jariñ seen bopp jariñ seenum réew waaye bu dul loolu moom lii xew rek mooy xew kon taxawaayum ndaw day fekk ñu waajal ko ña ko war a waajal mooy ndey ak baay yàllante ñu xam fa ñuy teg seen tànk ba mën a waajal seen njaboot buñ ko xamutit li mu wax rek foofu la njaboot gi mujj te bu boobaa erreur yi du doon kenn nun lay doon moo tax ëllëg yamal xiyaam suñ borom dana àtte ba waajur jóg bëgg a dem àjjana ay njabootam téye ko ni ko deet doo mën a dem ndax lii nu nekkee yaa nu ko teg moo tax alxuraan ni xifuhum fa innahum mas'ulun yàlla ni leen de téye leen ba ma laaj leen ba xam kon waaw loolu ñàkk taxawaay yi war sa diggante ak sa njaboot ñoo ko def loolu moo doon tomb bi nga bëggoon a laayante biir ak bokk yi xanaa sëñ bi doon wax ni naa ko ci dolli xam naa du bari te mooy wax tuuti ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ne ni mooy taawub sëñ Touba li ma doon wax nii lépp rek mën naa koo jël exemple ci moom ndax waajuram wu jigéen ñuy soxna Aminata Lo sëñ Touba moo ko tudde Aminata Lo almardiya Aminata Lo mu ñu gërëm mi kon taxawaay la ba mu taxaw ci wetu sëñ bi ci liggéey bi mu doon liggéey ba sëñ bi gërëmal ko boppam te sëñ Touba yàgg naa ñaan wa sawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birru ya mu'in soxna su baax su ragal yàlla soo xam ne daf may dimbali ci lii ma nekkee soxna day dimbali borom këram ci jaamu yàlla di ko dimbali ci njaboot gi di ko dimbali itam ci ñu bokk ci kër gi te nekkuñu ci biir kër gi tey sosi ci kër gi kër mën naa bañ a yaatu ci ay mètre waaye njaboot gépp mën na caa xaj ci kaw bu fa jigéen ju baax nekkee soxna si taxawaay yooyu la taxawoon doon soxna soo xamante ni moo jëkk a joxe ak room addiya loolu itam jigéen ñi war nañ cee jànge ndax jigéen ñi ko wax mën na sëy bi bu ma ci naree dee ba ko te yàlla xam na ni xaajut ba ciy bëgg a dee waa ji tabax na nga dëkke ngay lëkk courant foos bi di fees muy wiide saaku ceeb bu mu jënd yaa koy lekk moom mën naa am sax saako ba du ca añ courant bi mën naa dem ba facture bi ñëw du ca niitu benn yoon ba pare nga ni sëy bi moo ci naree dee bàyyi woo xel kiy sonn moom ak room la joxe sëñ Tuubaa moo xëy woo leen benn bis ni leen waxtu wi ma waroon a sax ci àdduna jeex na waaye sun borom xamal na ne ma yéen ñii ma jabootee bu ci amee ku ma mën a demal ma des fi àggale liggéey soxna Aminta Lo ni ko bu sun borom séexluwut sama roog yi mën naa laa demal te booba ab parental la yor muy sëñ Moussa ak rakk ji topp ci moom te booba feragut muy sëñ Baara ñaar ñooñu la yor
loolu itam da nga ci gis ni jigéen ñi mën nañ caa jànge te booba day moo ne ab nattangoom a ngi ci biir kër gi koo xam ne ñoo bokk di liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye mu ne awa bu sa man de wóolu naa la ci sama njaboot gi loolu itam jigéen ñi war nañ cee jànge ci ñi ñu nekkal ci seen biir kër yi di leen tudde ay wujj ñu wóolu leen ci seen njaboot bari na ci koo xam ne buy génn day jàpp ci loxoy doomam dem dénkaane leen faneen wala nga dem ba ñëw di laaj seen tànta lu mu leen wax te gone yi dañuy sos bari na ñu réeroo ak seen njaboot te seeni gone lañ leen wax du dëgg te dañ koo gëm te da ngay wax mën naa la man sama doom du fen magum jëmm ngay waxal sa doom wax dara nga ni ko gën mën la man sama doom du fen nga xam ni fen yi moom mag mi la koy jox waaye doomam moom du fen te yàlla xam na ni doom ji day fen loolu war nañ ko cee jàngee nga gis ni taxawaay yooyu yi waajur wi doon taxaw jural na ko li mu am ci sëriñ bi ndax ci Ceyeen Jolof Sëriñ Tuubaa nee na ko Modou Moustapha mu ni ko Mbàkke mu ni ko li fi ne moom nga ko ñetti yoon mu ni ko benn bi sa waajur wu jigéen wa moo ko liggéey waajur wu jigéen wa moo ko fi liggéey ndax liggéeyam day añu doom bi ci des mu ni ko yaa ko fi doon wut ni ko ñëpp doon wute muy daw laxasaayu def Sëriñ Tuubaa muy sëriñam muy wut ni ñëpp doon wute mu ni ko bi ci des coobare suñu borom la kenn mënu ci dara yàlla la soob mu mag ci ak njabootam jëkk a feeñ ci doomam jëkk koo wutu gannaawam loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax Sëñ Muusaa daf daan wax ni lu fi waay liggéey ba seex ba nga koy liggéey maag yow a ko ànd daan ni nañ dem ci curi ba fas wu fa waay indi naa fu ko gën muy fas wu baax wu mos a am jox na ko sëñ bi ni nañ dem ca néeg yi néeg bu ko waay takkal naa ko néeg bu ko gën muy daana takki néeg daana taxani daana yetti ab xat daana wuti gayet takki néeg ni nañ dem ci sàq ya sàq yu fa waay indi naa fu yu ko ëpp mooy lu mu mus a bay rek Sëñ Tuubaa la ko jox ni leen itam nañ dem ca kaamil yi kenn dàquma bind kenn gënuma rafet loxo daal ni bindal naa ko ñeent fukki kaamil ak ñaar yoo xam ne maa ko bind sama loxo bopp yu bokkut ak kaamil yu bokkaate yi loolu ab liggéey la loolu nag liñ ci mën a jànge mooy gone yi fonk leen seen baay yi te jox cër seen yaay yi bu ngeen bëggee barke fonk leen seen baay yi te jox cër seen yaay yi su ngeen bëggee barke rawatina nag bi ñu jëmee ak mag ngeen taxawu leen barke ci baay lañ koy wute sa yaay ca la koy fàggule boo màggee jéem ca mottali sa bopp képp koo xam ne nag sa yaay fexe na ba dox sa digg ak sa baay na la wóor ni alag na la da nga ànd ak say morom da nga yóotu dara te doo ci jot te jigéen ñi mën nañ lool mooy dox diggante nit ak waajuram ba du ko yéene dara muy sa baay nii la may def surtout boo yoree ñaari soxna ñett nag moom doom ja day wujjale ji ndey ja bu ko defee yaayam di sol ci noppam rek sa baay faalewu ma ak sa baay defalu ma léegi lu mu am na diw la koy jox nangam ak ki nangam yooyu yëpp ay erreur la gis nga boo amee jabar ngay door a xam ne nekkate paa bi ak mère bi saa yu ñu musee xuloo mère bee tooñ boo amee jabar nga koy xam li fekk amu ko jabar nag loolu mënta leer ci sa bopp waaye boo amee jabar ngay xam ne paa bi ak mère bi saa yu ñu musee xuloo rek xamal ni mère bee tooñ ndax da ngay am soxna mu lay def yu sew yoo xamante ni mënoo koo expliquer ci mbedd mi da nga koy muñ rek bu ko defee nga xam ni mère bi kon nekk nii la nekkoon ak paa bi rek paa bi mën a muñ rek waaw waaye soxna yi sam da nga koy def yu sew yoo xamante ni mënu koo nettali bu ko defee nga xamit sa yaay nii la nekkoon ak paa bi rek day muñ rek adduna muñ rek ko fi nekk muñ ku la dàq muñ moo la gën a rafet nu mu yore këram loolu mag ñi loolu lañ doon jàngale kon diggante taxawaayu Sëñ Muusaa ak waajuram wu jigéen woowu ak waajuram wii di Seexul Xaddim kon yi mën nañ cee jàngee lu bare bàyyi nag ñi ko ñàkk ñoo xam valeur am waaye ñi am bàyyi fi mu doon nii xamuñu valeur u bàyyi waaye ñi ko ñàkk fi mu doon nii bu seen bàyyi del si waatoon yàlla xam na ni doom dana neex ndeyam waaye heureusement xamuñu ko ñii fi nekk ak seen i bàyyi nag fi mu doon nii boo wax ñaar paa bi dafa tàng ak paa bi daa naqari dara teg paa bi kenn mënta dëkk ak moom kenn mënta dab bànnee xam mooy bi nga mënee dara gënoon nga fay ñàkk njariñ paa bi xajoo la ba noonu nga fee doy waar paa bi xajoo la bi nga demee ba mën a jëndal sa bopp ab kiloot ngay door a xam sikki paa bi booba lañ la cay liggéeyloo nag mooy boobee mu jëmee ak mag
ca lañ la ciy liggéeyloo. kon waajur yi nañ leen bàyyi xel bu baax a baax bu baax a baax daa am lu nu ci suñ borom sant mooy daf la wax ni la yërëm leen nañ la yërëme woon ba ngay ndaw kon bi ñu mënal seen bopp sax garawul waaye buñ demee bëtale ànd ak moom di doxantu guddi képp dañ laa wax ni la jiitul moom bu mu jiitu na jiitu yow nga topp ci ndax dañoo jàpp ni booba ab gisama ngi wàññi ko mën naa surux ci kàmb bu dee kàmb yow nga surux ca moom mu mucc moo tax ñu ne la yow jiitul bu dee doxantu guddi yow yaay jiitu sa baay topp ci yow bu fekkee bëccëg la dañ ne la yow yaa koy féete gannaaw parce que mi ngi gis fi muy jaar ba lu jóge ci gannaaw bëgg a dal ci kaw nu mu dal ci sa kaw door a ba nga àgg ci moom ngir moom mu mucc loolu lañ la ci sant su toogee ci kaw toogal ci suuf buy wax ak yow waxal ndànk moom na kàddoom yëkkati soo ko jubeeg say dàll summil topp tool ba xam lekk na wala lekkut soo amee dara jox ko lu mu tuuti tuuti ñëwal jox ko tàllal koy loxo ni ko bàyyi ñaanal ma lu am solo la rawatina nag léeg-léeg nga bett ko bett goog yi nga koy bett dana la fàggul ci suñ borom loo xamante ni mënoo koo amee fenn ku jàpp ni mën ngaa sàggane sa baay nag am cib sëriñ loo xamante ni mën na la defal suturas àdduna ak yërmaande ëllëg yàlla xam na ni xamoo dara yàlla bi mu tuddee boppam ñaari waajur la ca teg wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana te bari na ñoo xam ne seenu ngóor ak seenu njàmbaar kër sëñ baa ko xam waaye seen baay moom xamalu leen dara jëriñuñ ko tus lu mu leen sant ñu lànk loo wax ñu ne amuñu te bu ñu wootee ci kër sëñ ba ngay jaayu njàmbaar mooy xamoo li ngay def xamoo dara même bu la ci sëñ bi de bégal dalay exploité waaye dara amul la ko ndax fa nga waroon a sàkkoo barke fa nga waroon a liggéeyal yàlla fa nga waroon a liggéeyal àjjana weesu nga ko maam ñàkk wërsëg dëgg mooy dund ak ñaari waajur ba xëy suul leen te amoo seen ngërëm loolu mooy xaj bu jubug tabaski dee sax la ëpp souffrance ñaari waajur nga dund ak ñoom bañ xëy wan la gannaaw te amoo seen ngërëm yàlla xam na ni ku ko def li nga perte xamoo nu mu toll kenn mën la koo may ku la man ni la gërëm naa la ngërëm la amul njariñ te gaa yu baax yi loolu rek la ñuy jàngi ci seen dund muy sëñ Moussa mii ñu doon wax lépp lu mu mos a man defal na ko sëñ Tuubaa gannaaw sëñ Tuubaa itam lépp lu mu man sëñ Tuubaa la ko defal muy taxaw gannaawam defal ko ak bëggam nag ma yóbbu Tuubaa te bu xat damm mu indi jumaa ji na taxaw jumaa ji lim ci daj ñun ñëpp gis nañ ko njaboot gu ndaw gi nga xam ne sëñ bi daf leen a bàyyi ñu toll ci yar leen ak jàngal leen bi ñu màggee kenn mun leen a xàmme ak ñi sëñ Tuubaa yaral boppam te sëñ Tuubaa bi muy dem sëñ Moussa ci doon mag ñeent fukki at la am moom ak sëñ Fallu kon sëñ Fallu ñeent fukki atam manqué na sëñ Baara ci topp fanweeri at ak juróom benn la am sëñ Basiiru fanweeri at ak ñaar sëñ Abdoulahi borom dër bi ñaar fukki at ak ñaar ñii ñoo ci doon mag ci njabootuk sëñ bi muy dem ñeneen ñi ci des ñëpp fukki at ak ñeent jëm suuf ka leen doon yar di leen taxawu def na la mu war a def waaw nun ñi itam sunu bàyyi yi ñu nekkal njaboot gu sew gi ñu yor taxawaay boobu yi moo nu ci war buñ ko defee ak buñ ko deful waa barsàq yi mooy ña sëñ Tuubaa bàyyi woon xorom sax musuñu ko wuti sëñ Muusaa ko yanu nu nit loolu moo nu war ci njaboot gi suñ bàyyi waaye fi mu doon nii njaboot gu fi sa bàyyi léegi nga beru yaag say rak ànd ak say ndey beddi ko ñee ci des loolu du dara këru ñaar fukki mètre ak juróom ñu xaaj ko di ñeenti xaaj kenn ko nit da ubbi sa buntu kër jëm fële te bi fi bàyyi di ne ñeenti kilo la ci ñun ñëpp ci yabandoo suñu loxo mu am solo lool bàyyi dee kenn ku ci nekk ber sa borom kër jëm fële koo ci laaj moroom mun la gëñ naa koo gis loolu mooy lan duyu kenn xam kon nan góorgóorlu ci suñu diine góorgóorlu ci yarug njaboot gi ak taxawu leen rawatina jigéen ñi ci orienté leen ak bañ leen a bàyyi ci seen bakkan bañ leen a bàyyi itam fu leen neex dugg ku leen neex àndal loolu amul solo ndax jigéen ñi seen xemmeemteef daa bëriwul li àdduna këf ci ñoom daa bëri lool te suñ leen bàyyee rek dañuy dugg foo xamante ni gën a nun jigéen rek nga gis bu ko neexee léegi mu tase ci xalifa général bu subaa mu sëyi ca kër kook sóor ya di lëmbe te du ko wàññ dara fierté sax la koy def ndax ñoom amuñu lu ñu jombali seen bopp amuñu la ndax xamuñu fu ñuy teg seen tànk noo ngi wàcce foofu sunu kàddu yal noonu suñu borom boole defal ndimbal yal noonu yàlla sàmm te aar yàlla gàttandoon ak taw féexam ñaan yi ñu fi ñaan yëpp yal na ko yàlla nangu te jotale ko ci seen borom te defal leen ca lu kawe seen jot ñoom tey xam nañ ni am nañ ngont mu neex a neex ca fañ ne lu am solo la
ndax sëñ Tuubaa daa wax ni ña nekk barsàq bis bi set danañ woote adduna junni yoon di sàkku ak ñaan te nit ñi talatuñ leen lii ngeen di def ñu néew koy def koñ bi li fi dëkk ëpp na lii waaye boo doon wër ñi fi dëkk ci koñ bi fi mu doon ñu néew lay doon mooy xamuñu li ñuy def lañ topp di ko ngar-ngari du dara alali adduna lu mu bari bari boo nelawee fàtte nga boo dee ñàkk nga wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu dolleku waat na bu wér jàngalaat nga ñëpp muy soxna yi képp ku fi teew ti ji te taat boo delloo da nga jëriñu bu baax a baax kon jotaay bi li ñu ci soxla woon lépp am nañ ko ci am nañ ci lu kawe njort ku fi teew am nga lu yóbbaale dolleku nga ci fànn yëpp muy soxna yi muy góor yàlla yi ba mu toogee ba léegi benn kàddu bu ne rek njàngat la mu fees del ci ñëpp nag bàyyiwoo kenn li jotaay bi gàtt-gàtt mag ñi jël nañ seen wàll soxna yi jël nañ seen wàll tuut tànk yi jël nañ seen wàll kenn ku nekk duy nga ba fees del borom nam mun a ci yow ndimbal kon li ñu la taamu woon ba ndi la dëgg kawe na njort suñu xol sedd na ci bu baax a baax a baax a baax waaw kon Cheikh Abdou bu fekkee daa am kuy jàllale kàddoom jàppal ne daal sëñ bi cant ak ngërëm ñeel na la ci ñun Serigne Touba rek lañ lay bàyyeel moom mi ngay liggéeyal mu fayee la lu kawe sa njort xol yi sedd na bu baax a baax a baax lii rek lañ soxla ndax li ñu fi jëlee tey roote ko fi bu dul woon lii mën nañ ko bañ a am rawatina nag ñaan yi ñu fi jiital xasida yi ñu fi jàng ñaanal way dawlu yëpp kon li sëñ bi tëjee rek jataay bi ñëpp ci war a bokk mbooloo mi ñëpp ci war a bokk ndax ku ne am nga ci wàll benn am nga ci sa wàll sa jëmmi bopp xamoo kañ nga te boo demee da nga ko soxla boo fi nee di dundit am nga ñu dem te war na la te li ñu boolee fii kenn ku ci nekk da nga ca jot ci ñoom ba mel ni yow dong lañu ko defal ndax yërmande yàlla tol noonu ak xaside yi suñ borom nangu ko ba noppi kon ñëpp ci war a bokk góor ak jigéen ma ak ndaw ñëpp war a gëstu daayira bi mbooloo mi bokk ci ba bu ëllëgee tànt bi doon ñett wala lu ko ñëpp génn bu ñu leen ko xamalee rek dëgg jortu naa ne kenn du ko dellu gannaaw ndax ñëpp a ko bëgg kon sëñ bi suñu xol sedd na bu baax xol yi sedd na bég nañu mbégte mu kawe njort jërëjëf jërëjëf sëñ bi na nga nuyu ñëpp ak ñëpp di ñaan mbir yi ñaan saawa nangu ko ci way daw li ñu ñaanal ndax yaakaar naa li fi moo wax rek mooy dëgg ndax kenn ku ne am nga bàyyi bu dem wala doom du dem wala xarit bu dem waaye jëm ji de bëgg naa ñu neexal ko rek wax dëgg yàlla ñaan naa ca barkeb Sëriñ Tuubaa Mbàkke ku ko fekk fii neexal ko wax ma neexal ko jëmm ji nañ ko neexal li mu wax nii ba ñaq ku ko doon tëgg taw ba ñaq da nga am dara li mu wax nii ba ñaq nii tooy xib ku ko doon tëgg taw ñuy fecc ba tey jéem nga dara te li mu wax am na njëriñ ci nit ñi ma bëggoon képp ku fi nekk nga ñëw jox ko di Sëriñ Tuubaa jar na ko ñëw leen neexal nga jëm Sëriñ Tuubaa wax leen ko ñaan naa ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke ku ko neexal yàlla nga gudd fan te boo dee yàlla nga dem àjjana te loolu la ñuy wut adduna si nekk na nga ci am njëriñ am loo xam ne da nga ko dugal sa njaboot loolu lay ñaan ñëw leen jox ko di Sëriñ Tuubaa ku ko doon tëgg taw ba ñaq daañu la jox dara ku ko doon fecc ba ñaq daañu la jox dara te lim na wax moo ëpp njëriñ loolu ñëw leen jox ko di Sëriñ Tuubaa dox leen ko dox ko ñëw leen bu kenn del ma ñeetaan daal ma ñeetaan course rek noonu sant leen bu baax suñ xol seet na suñ xel dal na ñëw leen jox ko di Sëriñ Tuubaa kenn ku ci nekk li mu la wax dugg na sa bopp te kenn ko daa mel ne yow lay wax kenn ku ne gis nga ci sa bopp de li mu wax nii ñi seen bopp bari nañu de ñi ci seen bopp bari nañu de ñëw leen jëf moom borom bopp ko moom Sëriñ Tuubaa dana wax ne
kenn deful dara kenn deful kenn dara lenn lu waay def sa bopp jërë ngeen jëf yaa xam du xew gi na seex bi ña nga ca yoon wa di góorgóorlu bu baax te say kàddu tax defe naa ci suba rek am na ko ma tooga ci jëwri yi ñuy waxtaan maa moom ca garab bële muy am yu muy seere te amaana mosu leen a gisee te loolu yaatu na lool ci Touba gi noonu nag mooy li nga wax ci sa biir wax ne kenn ku ci nekk war ngaa góorgóorlu ba kenn du laaj ci lu jur ci lan def loo xam ne ku la xam bokk danañ xam ne nii nga mel rek nga war a mel ndax fi nga bàyyi ko taxawaay bi di sant bu baax sëñ Ahmadou ñu mel ni ko sëñ bi sant rek matale na xam naa waxtu bi xojal sëñ Mor Dieng Fallou Dieng moom tamit jot mel ne ak OFAM mu teew fi ay ñëpp bàyyi xel te ñaanal ko bu baax ñu ngay ziar ñaan jéego yi ñëw léegi ñu dellu lépp yiw sëñ bi sant nañ bu baax sagal nga jotaay bi lool la barkeel jërëjëf kon ñu waajal waxtu bi rek bismillah